maa ngi nuyu ñëpp rek. Touba dëkkub Serigne Touba la yàlla moo ko may Serigne Touba sëñ bi yemul ca loola waaye fi nit ñi war a jaar ci zahir dafa jaarat mooy wut titre foncier lu waaye fi tubaab yi bàyyi woon ngir nga mën a amub dëkk yépp mu jaar fa léegi nag am nañu ko moom ba léegi ndax fépp foo dem ci àddina dëkk bu nekk ku safa fu ne ka fa samaam bàyyi woon baaba garaas boo fa demee am na foo xam ni boroom dëkk baa ko yilif am pénc nga dem dagana noonu nga dem saate dëkk àll yi sax ci gën a àllu ci la gën a rawe waaye dafa amuk woroo mooy fii titre foncier la mag ñi fi jaar daa am luñ fi bàyyi def ko fi léegi nag njabootu Serigne Touba gi ñi ngi fi ñi moom dëkk bi ñi ngi fi ñi Serigne Touba seexaloon seen maam ñi ngi fi ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk daa am lu la sëñ bi dénkoon ci dëkk bi sëñ Mbàkke Buso ca Gede sëñ Fallu borom Darou Moxti maam Cerno sëñ Daam Abdourahman Lo sëriñ Abdou Lahad kenn ku ci nekk loolu lépp boo ko boolewaatee day nekkaat ci moomeelu sëriñ bi kon njaboot googu ñooy continuer kenn ku nekk di moom la sëriñ bi dogaloon benn sëriñ di sëriñ Muntaxa yilif ñëpp loolu kenn mënu koo dindi ku mu naqare booy boo nga génn ko ñi ko moom it nekk fi di sant Mbàkke moo xam safinatul amaan lañ sos ngir saytu ko wala xidma wala xoddaamul xadim di tere li sëriñ bi doon tere ku jàpp ne ay kàddu yu ñaaw wala nga bëgg leen bu ndoxatal wala ay saaga tax nañu deltu ginnaaw yaa ngi nax sa bopp ndax Cheikh Modou Moustapha daana wax ni sama der bii day bu doonu ab saaku mën a tudd dara almaktum ñëw na di wan sëriñ Abdou Lahad ay saaga nee na mu wan ko ak gaal lépp ay saaga la ñi ko def duñ ay murit duñ ay tijaan kon nag nañ xam ni bari xaalis wala bëgg lu bon bu taxee nga taxaw di défendre ay commandant ak ay commissaire sa bopp rek ngay nax munoo wax a wax ba njàmbaar gi nekkoon ci njabootu Sëñ Tuubaa ak fidwa ak dañal lu dañu duñ ci arrière duñ ci deltu ginnaaw mukk abadan li fi yëg ñi ngi dund maa daamati samawaat wal ard wallahi duñ deltu ginnaaw benn jéego ci tere lépp loo xam ne Sëriñ Tuubaa bëgg ko woon ci dëkk bi loolu moom booy boo képp koo xam ne yaa ngi noyyi nga bàyyi ci xel duñ arrière duñ yuqat duñ tàggi duñ tay moo xam ay saaga la moo xam ay sos la moo xam ay duur la loolu na ko ñëpp xam la ca desit mooy Sëriñ Xamsatu mii nga xam ne moo ne ca kanam yàlla du ko binde li sëñ Ahmadu Rafaahi di wax ni sama bët bii du tege ci luy ragal loolu yàlla nattoon na ko Sëriñ Saaliw lépp loo xam ni engagement la boo xam ni ak njàmbaare koy def da ko cee doyloo woon kon ba tey jii mu wéy jiite Xoddaamul Xadim kenn mënu ci dara la ca desit ay yàqkat ak i noonu ñuy ñëw di jaxase naan safinatul amaan Xoddaamul Xadim loolu itam wax pexe seytaane dong la waaye na ngeen xam ni safinatul amaan kuréel la boo xam ne jàmbaar la liggéeyal na yàlla liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi Sëriñ Xamsatu mii ci ña ko sosoon la bokk te it lenn lu ko jiitale Xoddaamul Xadim am Sëriñ Amsatu ak Sëriñ Modou Lo Gabu ay pokk lañ te lenn lañ kenn mënu leen xàccale loolu yi ay yàqkat ak ñi xamut ku xamut dangaa war a gëstu ba xam ñoo koy wax profité ci occasion bi waaye lii nag alhamdulilah dafa mel ni Xoddaamul Xadim da cee jaare yëkkatiku waat ndax gis ngeen fan yi liggéey yi ñuy liggéey ñu ngi koy feeñal sax te yàgg nañoo liggéey ay liggéey yoo xam ne amut koo xam ne danañ la ko gaaral ku dul Sëriñ Tuubaa mi tax ñuy def fii nag ñëpp xamante nañ ay nawle fi ne fu lu bon ne danañ ko dénoncé buñ ko mënee dindi ko waaye nag ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mawxisatil xasana ñun ni ñuy dindee mooy fexe ba mbir ma dañ ci masla ak jàmm ni ko alxuraan waxe te lépp lu ñuy dindi day doon moo xam ne lu yàq société bi lu fees tox naan nangam fekkuñ kenn biir këram di gëstu la mu nekke wala la muy def loolu lislaam ko njëkk a tere loolu musuñ koo def te ku ci am preuve na ko andi kon nag
li ñuy nekk ci dëkk bi loo xam ne Sëriñ Tuubaa tere na ko ci mbedd mi loolu lépp la ñuy tere yàlla tere ko yonent bi tere ko te wallahi lancim ñun ndaw ñii di sant Mbàkke dëkk ci dëkk bi di doomi cheikh yi di sëti cheikh yi sunu bakkan lañ ci gar waaw suñu bakkan lañ ci gar ba ñun ci dara képp koo xam ne jàpp nga ni alal wala pouvoir tax na nga mën a jaar ci suñ kaw jàll bisimilah yëf yaa ngi nii ñun nag li ñuy def duñ ko defe mukk ci violence waaye nag képp koo xam ne ñëw nga ngir bëgg ñoo woo ci loolu da nga xam ne yàlla julli la santaane ni ko sëñ Abdul Ahad waxe woon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu